ñaa ngi ca départ ba 7e journée fii ci hippodrome bu mag bi Ndiaw Macodou Diop ànd ak Babacar Mar le Mar Pro ña nga ca départ ba ña nga ca départ ba Alaaji Matar Gise léegi départ bi jóg mu ngay bëgg a jekk jekk na gaa yi jóg nañu waaye am na kon foofu gaa yi jóg nañu 2 ans yee jóg nañu raglo bi ñëw na Lam Tooro keppaat na ligne bi Lam Tooro génn na waaye ànd jeey moo génn Lam Tooro génn na ànd ak Linguère Ngoné Dieye Lam Tooro génn na Lam Tooro génn na virage su Soxir Thiam ba la ñu nekk 3e position taraw moo fa ne waaye Linguère Ngoné Dieye tey mayut Lam Tooro jàmm waaye Linguère Ngoné Dieye ak Lam Tooro ànd nañu tukki waaye taraw jàpp nañ ko Lam Tooro génn na Lam Tooro génn na Linguère Ngoné Dieye topp na ko nee na ko duma la may jàmm tey Lam Tooro delloo na mbuum ca mboy ba waaye Lam Tooro topp Linguère Ngoné Dieye topp na ko Lam Tooro génn na ko sa peex waaye Linguère Ngoné Lam Tooro génn na ba léegi Lam Tooro génn na moo nekk ci kanam en 2e position Linguère Ngoné Dieye Lam Tooro nag mi ngi ñëw ci Kasago écrit professeur Sakhir Thiam 3e position taraw ba léegi Lam Tooro nga ci kanam Alaaji Matar Gise Lam Tooro lim leen jox bari na waaye en 2e position Linguère Ngoné Dieye Alaaji Matar Gise Lam Tooro professeur Sakhir Thiam Lam Tooro réuni Lam Tooro ngi ñëw Alaaji Matar Gise Lam Tooro ngi ñëw oh xale bi tëdd na mi ngi gestu premier Lam Tooro Linguère Ngoné Dieye mi ngi taxaw 2e position Lam Tooro delloo na mbuum ca mboy ba Lam Tooro delloo na mbuum ca 2e Linguère Ngoné Dieye 3e Ndiap